asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko safoo saa yu nekk ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq mbokk yi tey nag duñu dikkaat ak yéen ci wàllu fase ak lenn ci ay tegtalam ci wàllu gént ak lenn ci li nga xam ne moo koy sabab xam nga ne dundu doomu aadama day lu am solo te yàlla dafa bind yaar dafa bind góor ak bind jigéen mu mel ne kenn ku ci nekk mënoo dem bàyyi sa morom moo tax mu wax ne xalaqa zawjayni az-zakara wal unsa wax feneen yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa kon góor ak jigéen ñaarañ loo xam ne benn mënta dem bàyyi sa morom góor ak jigéen mel na ne ci la càllale doomu aadama wékku te càllale googu bi nga amee ci sëy kon marxala dencante muy marxala boo xam ne tolluwaay boo xam ne ñaare muy tolluwaay bu am solo boo xam ne beneen dund la goo xam ne koo xam ne dugg nga ci néegu sëy wala tàkk nga soxna te góor ci boppam wala jigéen kenn ku nekk ci sa morom am na loo manqué loo xam ne sa morom moo la ko jox moo tax alxuraan wax ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun maanaam jigéen ñi ñooy seeni sutura yéen tamit yéenay seeni sutura kon man nga ne ku nekk xaaj nga am xaaj ba ca des borom bi subhanahu wa taala mu dénk ko sa partenaire moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaax rawatina xale yi daan leen wax ne yaa maxshara shabab man istataa minkum al baata mooy an nikaax wala boog mu'natu nikaax maanaam ku ci mën a denc soxna nanga ko def ndax fa innahu aqaddu lil basar wa ahsan lil farj maanaam ku ci mën a denc ci yéen nanga ko def ndax boobaa dana la dimbali ba nga mën a damm sam gis maanaam ci mooy yàlla te dana la dimbali it sam pay mën a ñoŋ ci ak mooy yàlla kon teel a takk soxna lu am solo na ndax da ciy bari loo xam ne dañ ciy teel a génn sa xel lu mel ne am fo ndax boobaa da ngay teel a am responsabilité te tamit faraax yu bari yi nga daan am dootoo ko am ndax da ngay xam ne da ngay xam li nga gàddu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne wa man razaqahu llahu salihatan faqad aanahu llahu ala shatri diini falyattaqi llaha fi shatri al axar maanaam képp koo xam ne dund nga ba yàlla may la soxna su baax da nga xam ne yàlla dimbali na la ba sa xaaju diine moom defar na ko kon xaaj ba ca des nañ ci góorgóorlu bu baax moo xam ne inna ziwaaja nisfu diin naka sëy mooy xaaju diine loolu nag buñ ko déggee ci mafhum muxaalafa xañ na jigéen la tudd waaye jigéen nit bu ko yàlla dimbalee mooy ba am góor gu baax mel na ni yàlla defaral na ko xaaju diineem te mel na ni jamono ji nag wàllu tas yi bari na lool te loolu nag li koy sabab dafa bari benn bi mën naa nekk wàcc aw yoon ca bañ cay dugg wàcc yoon wi nag mooy nañ war a dugge soxna ak nañ ko war a tànne ñu wàcc ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu des na takk ngir alal wala ngir askan wu baax nag buñ ko waxee aw sant rek askan wu baax mën naa nekk ñoo xam ne ay saykat lañ ay nit ñu baax lañ borom jikko yu baax lañ la wala boog ngir ab taaram wala boog ngir dafa am diine te yonent bi salaam tànnaloo woon ñu koo xam ne dafa am diine buñ koy wax rek tekkudul koo xam ne dafa jàng diine ndax nit mën naa jàng ba noppi li muy jàng du ko jëfe nit mën naa jàng tuuti ba noppi ragal yàlla ëpp diine fuuf koo xam ne dem na ba yaakaar ne jeexal na téere yi
kon am diine mooy koo xam ne da koy dund ay jikkoom rafet ci biir ak ci bite moo taxoon yéen san di wax ne iza jaakum man tardawna diinahu wa xuluqa fa zawiju maanaam koo xam ne dikkal na leen te ngeen rafet njort ci diineem koo xam ne dund na diineem am na yar am na teggin te mi ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla bu boobaa na ngeen ko may su fekkee mën na koo yor ndax bu ngeen ko deful nag bu boobaa mën naa jur ak fitna loolu it mbokk na ci xañ na léegi ñu baree bari jiitaluñ ko ñaare léegi li ci ëpp rek nit ñi wàllu alal koy ñaan doomu lu nit ñi di laaj sax mooy lu muy liggéey maanaam liñ ci jublu rek mooy ndax am na wërsëg nag lu baax la ci ab sëy waaye nag du fondement bi ndax wërsëg moom mënta ñàkk ndax dafa bokk ci li nga xam ne borom subhanahu wa taala moom la teg ku góor ki mu warloo ku jigéen ki mooy an nafaqatu bil maaruf te mooy dundal ko dëkkoo ko solal ko bu wéridee mu faj ko ak lenn ci ay soxlaam yi nga xam ne farata la kon te loolu wërsëg koy def kon wërsëg mënta ñàkk waaye nag sëy moom dafa am lu koy téye li koy téye dëgg mooy koo xam ne mën naa yor nag mën a yor soxna ak am soxna bokkut yor gi mooy nga mën a matal ay charge am yor gi it nga mën ko yiir ba noppi yërëm ko ba noppi jooyanti ko loolu la ñuy tudde yar ak yor ak yërëm te loolu bari na ci ñoo xam ne ñi ngi denc te nekkut ci ñoom moo tax bu njëkkaan mag ñi seeni taaw wala seeni doom ñaare seeni soxna yu njëkk ñoom ñoo leen ko daa tànnal ndax xam nañ na xaj na mat gi nekkut ci ñoom man gi nekkut ci ñoom moo tax daanaka seeni soxna yu njëkk ñoo leen ko daa tànnal ba noppi yoral leen ko ci kër gi ba noppi daa leen teete di leen xamal ni ñuy yore jigéen bañ màgg ca loola bañ nàmpatal ca loola bañ dem ba mënal seen bopp ñu soog a génn xëy na jamono bi nag léegi loolu amatul bokk na ci li tax sëy yu bare bari di tàqali ko kon bokk na ci it li ñuy tudde jigéen moom danga koy manal wala nga muñal ko loolu la mag ñi wax ndax bari na ci ñoo xam ne ñi ngi yor soxna te seen loxo jotul seen ginnaaw booleeg nag naqare deret lool yow li nga yor matut ba noppi nga bëgg naqare deret ci kawam boobaa day metti loola du ca mën a wéy moo tax mag ñi daan wax ne jigéen danga koy manal wala boog nga muñal ko bokk na ci it li nga xam ne dana koy waral lu bare bari mooy ñàkk gee càmbar laata ngeen di ànd càmbar gi nag mooy li saxaage wala seet ba xam seeni mbir ànd na foofu it li ma fi wax mooy wërsëg moom ñëpp ko xam waaye nag ak dëppoo day am loolu moom yàlla ko def ndax ci jamono bu nekk ak ci wàllu bu nekk ak dëppoo day am fi mu am na ci ñoo xam ne xeeti lekk yi ñuy lekk nii seen yaram bëgg ko loolu ak dëppoo la nga xam ne waxtu wuñ ko jëfandikoo rek dañuy nemmi ko ak soppi ko ci seen yaram am na ci ñoo xam ne ñi maanaam xeeti col yi seen yaram namm ko bëgg ko am na ci ñoo xam ne nii xeeti barab yi seen rawxaan yi nam bëgg ko buñ fa nekkee mën nañ fa am ay jafe-jafe wala boog nañuy nemmi ko seen wërsëg nam daan doxee mu am ak soppi ko loolu moom mooy ak dëppoo noonu la amee nag ci diggante nit ñi moo tax ñu mag ñi daa ko xool bu baax ndax ñoom ñaar am nañ ak dëppoo ndax doomu aadama boppam li mën a làqu ci moom dafa bari muy ci ku góor ki muy ci ku jigéen ki muy jikkoy zahir yi ak baatin mooy li ma la wax léegi nga xam ne nit ki mën na am gaaf mën na am ay àndandoo mën na am ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe biir la nga xam ne boobaa moom day laaj ñu tojtal ko yooyu yëpp day am ci doomu aadama noonu mu amee ci jigéen nag noonu lay amee ci góor ñi moo tax mag ñi ñaare daanañ ko xool bu baax ci maa ngi doon wax ne kon mag ñi loolu dañ ko daa càmbar yaar nañ koy càmbar ci zahir di xool askan woo xam ne askan wu mën a sëy lañ wala askan wu mën a muñ lañ ñu yabal fa seen doom
noonu lañ ko daa càmbari ci wàllu baatin ndax seeni mbir ànd na am déet ndax am nay gàllankoor wala ay jafe-jafe ak la ca war ba noppi teewul bañ ci duggee ba noppi it du tee danañ ci def ay pàgguteef yoo xam ne dana tax caaxaan du leen tàggale ndax xam nga doomu aadama dafa lëndëm te bari na ci ñuy sëy yoo xam ne loxo da ciy dugg bu mu ne loxo da ciy dugg nag lu mel ni def-def lu mel ni ay xeeti ndëndale lu mel ni ay xeeti féewale lu mel ni yooyu yëpp bari na ci sëy yoo xam ne looloo koy dindi côté mel na ni léegi ñu ci bare bari bàyyi wuñ ci xel moo tax mag ñi daanañ wax ne maanaam sëy moom yi benn comme ni ma ko waxee woon sànq rek da nga koy may borom alal ñu ne kii alal jaa tax wala boog nga may ko sa mbokk ñu ne kii mbokk gee tax ñu may ko wala boog nga may ko borom xam-xam wala ko am diine ñu ne kii lii tax waaye bu yett yooyu amul nag maanaam nga def ko loolu daanaka kasara lay doon kon yooyu yëpp mag ñi daanañ ci bàyyi xel comme ni ma waxee léegi nag ba tey sëy tamit dañ koy téye maanaam mook alal ñooyam ak jur loo ci téewul rek day dem moo tax mag ñi dañ daan wax ne ku am alal danga koy téye boo ko téyewul mu génn sa loxo ku am soxna kër danga koy téye boo ko téyewul mu génn sa loxo ku am ak jur aw lu mel ne aw fasit danga koy téye boo ko téyewul mu génn ci say loxo téye googu it mooy def loo xam ne dara du leen mën a tàqale wala dara du mën a dox seen diggante bu ko defee jigéen nit boo gisee li ci ëpp mooy wax ko ci jigéen ndax jigéen góor a ko war a tane ndax sëñ bu mag bi daana wax ne yaar ñu ngeen di boole ak lu ngeen yàkkamti na fekk góor gu bëgg jigéen ga bëgg ndax loolu bu amut mën na yàq lu bare bari te fekk it na góor ga tane jigéen gi ndax tane jigéen gi mooy mu tane ko ci am ñaare tane ko ci am xel ba mën koo yor ndax mooy tax nekk gi mën a wéy kon loolu it yu mel noonu it mel na ne yu ci baree bari nga xam ne mag ñi daanañ ko laytaay ak ab ànd yu ci baree bari léegi faaletuñ ko doxatuñ ko moo tax tàggo yu baree bari day am tey booy xool sax yu ñàkk solo lool sax moo leen di tàggale ñaare bu ñuy tàggoo sax buñ la ko waxee day doy waar lool dafa mas a am nag sëy gu mas a am jafe-jafe ci ni ñuy jàngalee ci nga xam ne bari na ci sëy yoo xam ne buñ amoon ñett taxaw kilifa yi buñ ca taxawoon da ca def waxtaan ak jubale xëy na mu defaru te léegi daanaka mel na ne amatut ndax li tax amatut ndax bari na ci xale yoo xam ne amatuñ kilifa gone yi léegi ñaari ko ci yor dara rek daanaka kenn dootu la yilif dootoo nangu ko la wax dëgg donte sa waajur a jur la sax wala sa mag joo bokkal day bàyyi dootoo nangu mu yilif la ndax am bi nga am loolu it bokk na ci li tax sëy yu bare bari di dañ ci lu jarul dara xañ na nag talaax maanaam fase moom mënta ñàkk ndax am na sëy foo xam ne fu muy toll moom faaw fase day am ndax ñaar ñoo xam ne mënatuñoo nekk moom ala kulli xaalin te xañ na seenu nekk booba ak lor lay jur tàqale gi moom booba ala kulli xaalin day am waaye bari na ci ñoo xam ne luñ mënoon a defaraat la ci kaw waxtaan ci yaari kilifa waaye ginnaaw kilifa léegi daanaka amutut mën naa ne sax kilifa moom kenn du ko ñàkk waaye ginnaaw kenn nangatut ku ko yilif moom mooy daanaka kilifa amutut moo tax yu baree bari di am kon nag léeg-léeg mbokk yi di laaj nag bu dee ci wàllu gént nga xam ne mbokk yi dañuy faral di laaj gént fase moom it jotoon naa ci def ay vidéo yu baree bari waaye nag dafa bari ci ay tolluwaay yoo xam ne tolluwaay yi nga koy génte ñaari firi mi foofu lay dikkee masalan bu fekkoon ne koo xam ne dafa nekk ci lu mel ne ay jafe-jafe wala boog masalan ku nekk ci ay jafe-jafe gént fase soxnaam boobaa loolu moom mën naa tekki ay jafe-jafe yu muy génn maanaam ay jafe-jafe yu jeex ci moom ndax lu mel ne soxna wala ki borom kër mën naa firi xaaja mën naa firi soxla kon boo tàggoo moom ci gént fekk yaa ngi ci ay jafe-jafe mën naa nekk jafe-jafe yooyu tàggoon bari na ci nag ñuy faju ci wàllu rab xam ne ay càngat yuñ lay jox la wala looy suuro wala looy takk ñaari nga gént fase sa soxna
wala nga gént sa borom kër fasale bu dee jigéen loolu mën naa tekk faru rab wala cor rab wala toppoon moo xam ne bu lay wan ginnaaw la ak yu mel noonu gént fase sa soxna it moom itamit ci ak wàll bu fekkee koo xam dafa tëdd feebar gént tàggoog soxnaam wala bu dee jigéen mu gént tàggoog borom këram loolu mën naa nekk ak génn àddunaam mën naa nekk it dig bu jege ci moom ak yu mel noonu yoo xam ne bari na waxtaan yu ma ci def ci wàllu googu kon mbokk yi di lañ leen indiloon ci ak tënk rek xañ na wax nañ ko ci ay vidéo yu wuute rek waaye ñu yeesalaat ko rek ngir ak fàttali boo xam ne jëm ci suñ bopp ak ci bokk yëpp rek nga xam ne ab sëy moom ñaare de lu wolof di wax loo ci dugg ak loxoy kese rek mën nga caa génn ak loxoy kese te ak njaboot dañ leen war a téye ci ni nga leen war a téye ci saaxir di leen dundal ak di leen waddu ak di leen seen dara bañ a manqué noonu nga leen war a téye ci ak saaxir maanaam ci téye goo xam ne nag dañuy déggoo dañuy nekk benn bu fekkee da nga bari ay soxna bu fekkee da nga bari ak njaboot dañ def gàllaaj ci kër gi yoo xam ne kenn doo leen mën a tàqale ak yu mel noonu loolu mooy téye gi téye ak baatin ginnaaw bi nga ko defee téye ak zahir mooy tax loola mën a yàgg ci say loxo loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te bàyyi ko xel kon maa ngi leen di tàggu bu baax di leen jégluwaat bu baax ci kàddu yi li ci dëng ñu xam ne gàttu àll li ci jub ñu xam ne borom bi la subhanahu wa taala ma leen di fàttaliwaat ci chaîne bi it